waaye lii la ñuy daj billaahi tali boo xam ne benn canal rek moo fa nekk te ndox mi mën na nekk fii ba gudd di dem billaahi marché bees ak bii benn canal rek moo fi nekk waaw surtout loolu côté courant yi wóoru la jaare Géejawaay nga dëkk da Géejawaay ci fan nga dëkk Géejawaay la waaw sori na kii kay joojo moo ngi nekkee ba dalal jàmm waaw foofu la nekkee yaakaar naa ko amiin waaye taw ñu ba léegi arrêté de mu wuus ko man mii fi ma toog nii léegi ndox mi dugg sama place billaahi fii kay saa su tawee fii waa côté bi ñuy gën a sonn affaire bees fi nga dëkk waaw nga dëgg jaara xanaa bokk ci kon ci ñuy xuus kay laa bàyyi nga wàcce de toppatoo ma te partagé ko Géejawaay marché bees yéen a ngi place yi yëpp yéen a ngi bi nga gannaaw bi fi mu toll foofu la canal bi daanaka nekk foofu la canal bi nekk koñu arrêt jàkka ji fekkee marché bees kay nga dëkk xam war ngaa xam arrêt jàkka ji ci kalandoo yi taxaw di dem ñetti mbaar Géejawaay la Mor Ñas day ami fekk naka mu yaa ngi koy arrêt jàkka ji Géejawaay marché bees arrêt jàkka ji foofu la de wala lii xewee de mais man maa ngi topp live bi rek waaye léegi ndox mi dugg sama place waaw daanaka ay quelques ci des ay quelques yéen a ngi gis su ma toog ne ndox mi li woo ci des mu dugg sama place a ngi ne da ngay tabax ba gaay école ba Ababacar mais war ngaa xam arrêt jàkka ji mooy fi naan tali gërën yëngu leen nga xam foofu waaye dafa indoon ne kay waaye tapata leen laaj baa ngi wàcc de yow gars yow mi di dugg sama live bi dafa bind say gars moo arrêté nga genn live billaahi
yoon arrêt jàkka ja la kalandoo yi fi ñuy taxaw di dem ñetti mbaar foofu la fee la kalandoo yi taxaw fee ci kanam yéen a ngi tableau bu zone bële géejawaay la géejawaay te Dakar la waaw mais fii lii mooy problème bi de billaahi waaw koñ bi yëpp a ngi nii fii ba fële